asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu kuréel gii ngeen di gis ñoom ñooy kuréelu sikar cant gi ànd ak Serigne Saliou Ndigal Thioune tey si benn fan si weeru avril 2023 si lañ ñëw fii si Baqiya si bërëbu Cheikh Béthio bi di seen sang di sunu sang tëdd fii si Baqiya ñoom ñu ñëw fii ñi jóge Dakar ñi jóge Thiès ñi jóge Touba Janatu Maxwa ñëw fas yéene yeesalaat bërëb bi donte bërëb bi sax na si yees ñu fekk fi Serigne Saliou Touré moom mii di wutu barab bi di fi nekk di ko saytu njiitu kuréelu sikar gi nag mooy Seydina Omar Kouyaté jëwriñ bi mu ànd ko ñenn si magu taalibe yi ak mbokku taalibe yi lee seen oto ñëw fas yéene ñëw fii si Baqiya yeesalaat te fas yéene ko saxal te jii si 1er avril 2023 nag ñu fas yéene ko def pour teeroo ko bis bii di 17 avril nee nañ kat fas yéene nañ ko saxal saa su ne saa yoo saa ni ñëw fii di ko yeesal mu nekk seen waar bokk si seeni waar si liggéey cant gi ànd kook nag bokk taalibe yi si ndigalu Serigne Saliou Ndigal Thioune moom di xalifu Cheikh Béthio biñ fa jugee nag laataa nu fay jóge sax ñu ngi woon si xaside yi tiim barab bi di ko durus jàng nañ fa ay Mawaahibu jàng nañ fa ay Wakaana Xaqan jàng nañ fa ay Tuxfatu jàng nañ fa ay xasida teg si ay sikar yoo xam ni moom la sëñ bi bëggoon te daan ko defee si keppaaram tey ñu fas yéene ko def fii si bërëb bii sëriñ bi nag jox nañu ndigal ñu ni buñ fi jigéen dem Matlabul Fawzeyni kër Serigne Saliou fekk fa jëwriñ Babacar Mbaye moomee di chef de village Janatu Maxwa mu ni boo leen fa jugee nag da ngeen ma fekk si sama kër sa Ndakaaru ma dalal leen jox leen ngeen ndogu soo leen paree ñu àggale cant samedi bi kon nag waa kuréelu sikar si ñaan yàlla Serigne Saliou Thioune yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaan xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha Bachirou xalifu Serigne Saliou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mbokku taalib yëpp nee na woo nañ si ñëpp saa saa daal képp koo xam ne daal bëgg nga liggéeyal Serigne bi si sikar si woo nañ la si jërë ngeen jëf. Serigne Béthio sang yaaram bi jaamu Serigne Saliou ñu ngi koy santati di ñaanal sang yaaram borom Ndigal Thioune mu yàgg fi lool te gën a wér ñu ngi siyaare bokki taalibe yi di siyaare waa kuréel sikar si di siyaare kuréel xasaayit yi fi teew di siyaare waa Touba Argentine Yaqin Info di siyaare kulluxum ku ñuy seetaan rek yaa dem ak cant gu wér a wér wax dëgg yàlla ci tawféex bii ñu sëñ bi defalaat ñu teew ci barabam bii waaw teew biñ fiy teew dañu di ay jaam te yittewoo yërmande yàlla suñu cant dëgg mooy dimbali biñ ñu dimbali ñu xam fan lañ ko mën a amee waaw tey tawféex la ci ñun ñu di fi teew saa su ne bu ñu fi teewee moom moo xam péex mi ñu fiy noy moo xam tawféex bi ñu fiy dund dinañ fi dugg ba ñuy génn suñu xel du génn Serigne Saliou dinañ fi dugg ba ñuy génn li ñuy jëf lépp sëñ Béthio lay doon dinañ fi dugg ba ñuy génn duñu jëf safaan loolu rek tawféex la suñu xalaat suñu xel suñu lépp day ci suñu borom lañ koy def loolu nag moom bu ñu xamee lees ci njariñ day jar saa ñu di fi teew am nañu tawféex ñëwati fi ci yërmande sëñ bi te nii lañ ko baaxoo di defee weer wu jot danañ fi daje waaw kon nag amaat nañu ak cant gu wér a wér fii ci Touba Baqiya barabu Serigne Béthio waaw di fi fekk si suñu mbokk taalibe jëwriñu barab bi Serigne Saliou Touré
waaw di amaat ak cant rek wax dëgg yàlla moom lii ma ci wax mënut ma cee yokk lu ko gën a rëy mbaa leneen lu koy waaw moom wax nañu lépp yërmandeem rek waaw te moom mooy ni ma ko waxee léegi ndax moom dañuy ay jaam-jaamaat di sàkku yërmande sunu borom ak ndimbalam waaw te wax dëgg yàlla suñ cant wax dëgg yàlla mooy dimbali bi ñu sëñ Béthio dimbali ñu xam ni loolee ñu yittewoo mën nañ ko fi amee waxuñu nag ni fii rek lañu koy amee wala fii rek la ne déedéet ndax laa ilaha illallah yàlla ngi fépp sëñ Béthio ñëw gii ñuy ñëw fii saawoo saa di siyaare ak di dund ci barab bi moom naka lañu ko tudde mbégub borom ndigal cuun lañ ciy wut waaye foofee mu ne duñ ko fay yëg bu wér a wér di ko fa dund bu wér a wér bu ñu fi ñëwee it kasaalika dañu ko fiy dund dañu ko fiy yëg bu wér a wér sëñ Béthio day kenn waaw te ñu am tawfeex nag xam li mu nu defal moo tax fii duñu fi jóg waaw weer wu jot lañu fi ñëw ba keroog ñuy mën semaine wu jot ba keroog ñuy mën bés bu jot ñu ñëw fi di ko siyaare amuñu beneen itte lu dul ngërëmal sëñ Béthio ak ay tawfeexam waaw te ni ma ko waxee rek noonu la demee ñu ngi ko fi amee di ko fi dund waaye fële it fa moom borom ndigal cuun ñu ko fay amee di ko fa yëg moo tax foofu it duñ fa jóg waaw kon yàlla na nu gën a dimbali rek ci mbaaxam ak i tawfeexam jërëjëfati sëñ mbooloo mi ñëw daje fii mooy ban mbooloo waaw kuréel sikkar borom ndigal cuun ñoo fi teew ci yërmande ma doon jëwrin ji mel ni mbooloo bi ñëpp teewunu ndax ni ñu jàppee yëf yi waaw bi yoon lañ koy door a yaatal tawfeex nag la ñu am mooy kuréel sikkar la boo xamante ni daanaka bi mu ko soseeg léegi ci at la toll am nañu ay jàngikatu alxuraan am nañu ay ñoo xamante duruskat lañu te lépp ci benn kuréel gi te ñu ngi dundal baat bi di ko sellal waaw kéem ni ko sëñ bi bëgge ñoo fi teew noonu la demee waaw. baaxee maam bërëb yi ngeen bëgg a defar yeesal di ko yeesal. waaw bërëb bi sax fekk nañu mu yees ndax bokk taalibe bi ñu fi fekk muy Serigne Saliou Touré moom mu ngi dundal barab bi ni mu ware waaye nag moom li mu ne ñun dañ cee bëgg ne waaw moom mi bàyyi yitteem yëpp ñëw toog ci barabu sëñ bi di ko dundal ne fi itteem gépp doon ci newal sëñ Béthio ci barab bii moom li mu bëgg rek la ñu bëgg moo tax nag gannaaw mëneew nu ko ni mu koy defee dañuy def saawoo saa ñu ñëw ànd ak moom bi ñu ñëwee fekk nañ barab bi set wecc waaye dañuy futteeku ne ci lu koy gën a setal loo xamante ni dañuy bëgg li mu ciy amee te ñu xam ko muy lu wër te wóor ñu nit ñu foon ko ñeex waaw ñu dajeeg lool yi moo waral bu ñu ñëwee ñuy dukki di nettoyer di jàng xasaayit di jàng alxuraan ak di sikar ci yërmande sëñ bi noonu rek la ñu fi nekkee te nag wax dëgg yàlla li ñu fiy yëg ba tax baawu du ñu fi baax saa ñuy ñëw keneen ku ko fi yëg def ni ñun baa def nu raw ni ñuy def waaw keneen ku ñu ko wan ku ko dund moom nii rek doxin wi rek ngay mën a yor waaw noonu la demee waaw moom ak kàddu cant la ñuy am mooy li ma wax rek duñu ci njàmbaar dañ ñoo ndimbal gi dafa wóor waaw wóor na wér na te àddina tàmbali nañ koo seere ndax saa nit nañu yow day moom nii ñu la gisee tey léegi melo yi nga yor wala nii ngay waxee léegi wala lu ni mel gis yokkute te ñun ñu xam li nu ko defal waaw borom ndigal cuun dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér moom Serigne Béthio ak mbooleem njabootu sëñ Béthio bi góor ñee jigéen ñi sët ba ci sëtaat yi ñoom ñëpp a tedd ñoom ñëpp a baax koo ci saafoonteel da ngay gisaat màggug sëñ Béthio gisaat sëñ Béthio xam ni du morom waaw noonu la demee waaw sëñ bi nag defal nañu tawfeex nee na tey jii nga xam ni dafa bokk ci weeru koor gi la dajeeg 1er avril bu ñu fi jógee nee na nañu dem kër Serigne Saliou kon bu ñu fi jógee dinañ dem Matlabul Fawzayni fa Serigne Saliou bu ñu fa jógee nee na nañ ko fekk Ndakaaru moo ñu invité ndogu waaw loolu nag yërmande la xam nga loo xamante ni mënoon naa yam rek ci orienté ñu xam fan la yërmande yàlla ne xam fan la ñu mën a jëlee njariñ waaye boole ci di ñu taw féexal di ñu yërëm di ñu dimbali
loolu nag sawaay moom noonu la demee moo tax ñu ngi koy sant bu wér di ko ñaanal mu yàgg fi te gën a wér ci mbaax ak barkeb Serigne Cheikh Béthio barke Serigne Touba waaw suñu xol lañu koy tibbee borom ndigal dañoo am yéene mu yàgg fi te wér ndax dañuy yëg ndimbalu sëñ Béthio ci moom waaw ñun sëñ Béthio rek la ñu bëgg waaw sëñ Béthio la ñu bëgg te ñu ngi koy gis di ko yëg ci borom ndigal cuun waaw mbaaxam gi tedd ngaam gi yërmandeem gi boo ñëwee doon taalibe sëñ Béthio mu mel ni ku la waaw gënale la jëm boppam ji waajile kooku na fi yàgg te wér waaw noonu la demee di ko ñaanal sang yaaram Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te gën a wér Mbacké Balla di ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom sang borom ndigal cuun ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér Mbacké Balla ak mboolem njabootu Serigne Saliou bi jërëjëfati. ku ne 17 avril ku ne avril ni 17 avril bi. waaw ku ne avril ne 17 avril moom boo xoolee li tax ñu tànn le 1er avril bi sax du hasard jàpp ñu bés ci bés waaye weeru avril léegi àddina yeewu nañ ci ni day weeru sëñ Béthio waaw da doon weer woo xamante ni moom bu ñu ci duggee sëñ bi dootul amati sago ci lu dul bëgg a sant Serigne Saliou ci li bés bii li muy wund te mooy dajeem boobu mu daje woon ak moom ci tool baayam fa taset Serigne Saliou doon dawal watiiru fas wi romb ko fa moog magam baay gile cuun ñu ne seen toolu baay di ruuj sëñ bi fekk ko fa jël si ko ci anam bi mu ko jël see defal ko tawfeex ak ndam yi mu ko defal ba nga xam ni ñun tey ñu ngi ciy dimbali ko ñu ngi ciy sagoo ñu ngi ciy yokkoo suñu lépp ci lu ñu am ci àddina moom ba ca àllaaxira ga ñu jëm mu ngi aajoo ci bés bii ndax lu ko jiitu ñu ci yeewu newuñu woon ci lu ñu xam kon nag wax dëgg yàlla moom suñu ñëw bi fii moom dañ koo tàmbali première édition bi le 1er avril 2023 mais ba faw ñu ngi dund le 1er avril nañu xam ni fii la ñuy ne fii lañ koy dundee fii lañ koy màggalee waajalee ko 17 avril waaw fa Madinatu Salaam ànd koog borom ndigal cuun ak mboolem njabootu sëñ Béthio. waaw woote 17 avril bi la si xew. waaw 17 avril àddina yeewu nañ ci léegi moom woote bi sëñ bi def na ko kon nag li ñuy def rek mooy ñu nit képp koo xam ni mu ngi dégg suñu kàddu yi le 17 avril na nga ñu fekk Madinatu Salaam xam ni bésu yërmande la bésu sant yàlla la bésu tawféex la bésu mbégte la waaw sëñ Béthio ko feeñal. te moom balaa àddina di yeewu daal ñi gën a jege gën a yey la ñuy wax ñi nga xamante ni am nañu tawféexu dégg kàddu yi ne ci réew mi ak biti réew ak moo xam fu mu mën a doon woote nañu ci boobu bés di ñaan ñu àndee ko sant sunu borom ci mboolem tawféex yi mu nu defal te ku ci ne yëg nga ci sa bopp loo xam ni nag xam nga ni sa njàmbaar may la ko yàlla ak yërmandeem rek kon bés a ngi noonu boo xamante ni ku ci ne moom yaa xam noo sa ndimbal ci sa borom fu mu toll am nga opportunité ñëw ànde koog ñun. La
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 La